bismillaahi barke borom Tuuba wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ndongali waaji yow jugal santaat borom bi tey jullil rasuluna sax ci béral ahmadu bamba kenn la ndongali waaji yow jugal santaat borom bi tey jullil rasuluna sax ci béral ahmadu bamba kenn la ndongali waaji yow jugal santaat borom bi tey jullil rasuluna sax ci béral ahmadu bamba kenn la farloon warta jajjuwaat guddeeg bëccëg te sax ci root ba nga ni mbég te ñepp waat ahmadu bamba kenn la sabab bi laa fasoo xibaar mboolem li xew danaa ci jaar ba ñepp maase wax murid ahmadu bamba kenn la bis na nu xëy mat ay murid yu gëm sëriñ bi di xarit doon benn bokk sun mébét te moo di bamba kenn la aliyun suwaare bamba caam lamin barot mat na imaam saalixu njaay na am salaam lay kamaram dam kenn la ñun ñeenti ñi ñoo bokk dem ci mbar mu mag ma ñépp xam wax ko suni mébét ndaxam ahmadu bamba kenn la mbar moomu moo di sun imaam ma kel na loon ahmadu daam doo gis kemam demal basaam nga xam ni bamba kenn la aliyun suwaare koy misaal Seex Saalihu Tureey rijaal mu ni ñu baat bii lay kamaal te moo di bamba kenn la aliyun suwaare koy misaal Seex Saalihu Tureey rijaal mu ni ñu baat bii lay kamaal te moo di bamba kenn la ban ko gisee lañ ko digal munu ñi am ngeen ci ndigal ku sax ci lii dun ko mbugal loola di bamba kenn la ban ko waxee sunuy mébét moo ñu digal mbir yu rafet nu jëf fa xam ja ab murid na sax ci bamba kenn la sax leen ci jàng alxuraan ak xasida ak durus di ñaan kuréel yi ak waxtaan tanaan ahmadu bamba kenn la ñaari junneeg juróom ñett at maa ngi boo ko dee natt lan jox ndigal la bañ yat ñu junñu bamba kenn la ñuy jëf ndigal ya ci dundam ba dig ba jot mu daldi dem fekk ji ahmadu sangam ñu sax ci bamba kenn la taawam ba Seyxuna Ture yeesal ndigal la moo gore fa Seyxu bamba lan fari sax ci billaahi kenn la Seex ahmadu bamba Ture moom Seexi Saalixu Ture yeesal ndigal yalam wari ñu sax ci bamba kenn la sun mbir mi way bakar imaam Cheikh Muntaxa jawrinu daam yeesal ndigal ya nan imaam ahmadu bamba kenn la ñaanal ñu teg ca ay ngërëm yeesal ndigal la biir këram Cheikh Muntaxa jar naa gërëm wax na ni bamba kenn la nan sax ci bëgg aw turam tax na mu dolli koy ngaram ko sox ci daam rangoy ndamam Ahmadu Bamba kenn la
ma tëdd bis ñu gindi ma sëriñ bu mag bi feeñu ma baat bi waral mu yéege ma te moo di Bamba kenn la aj ma ca peyyam kilifu barab bu leer may xol ba xefu bat baa di riir ba xol bi rafu yëg naa billaahi kenn la joxoñ ma leer gu mel ni bal kuréelu yàlla yey biral fépp diri ku ni jebal Ahmadu Bamba kenn la ma yéene jaam ñi ay ndimbal def koy nataal di leen xamal baat bi waral sun xel yi dal loola di Bamba kenn la lii moo waral ma wut kayit roy Baay Musaa Ka ci bayit di soññ mboolem kuy murid ñu sax ci Bamba kenn la bismillah ma jug ta door sant Allahu mi di buur julli ci Mustafa bu wóor te way ci Bamba kenn la mboolem rijaal yi am ngërëm ak xej yaak mboolem ña xam ca yàlla def ñu am xikam xam nan ni Bamba kenn la xëy naa xamal ñu xamutoon xamal ñu xam luñ xamutoon ba ñëpp àndandoo te doon ñuy sax ci Bamba kenn la ma xat mu man ci buuru Kamal jullit ci Seydina Jabil kañ saaba yaa mbooleem rijaal tey baamu Bamba kenn la alfu salaatin wa salaam mu ñeel ko moom xayrul anaam ñoñam ya ak saxbul kiram te way ci Bamba kenn la alfu salaatin wa salaam mu ñeel ko moom xayrul anaam ñoñam ya ak saxbul kiram te way ci Bamba kenn la subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin فمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان Salih TV muy seen télévision bi nga xam ne dafa tënk mboolem luy jàngale Seexul Xadim yow mi nga xam ne abonné goo gaawal nga abonné nga bës cloche bi mboolem lu ñu dugal ci chaîne bi nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a